رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق. mbokk yi ñu sant yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ni moo ñu bind tey sàkku ci ñun ñu di ko jaamu tey sàkku ci ñun ñu di ko fàttali fu ñu toll tey di ñu xéewale ay xéewal yoo xam ni kenn mënu koo takk kenn mënu koo kaaw moom yàlla subhanahu wa taala. tey nag ñu ngi bëgg a xutba li ñuy wax tawxiid mu ni tawxiid huwa juz'un muhimmun fil ibaadati. tawxiid ñu di ko wax wéetal yàlla wala kennal yàlla ci yàllaam bi nga xam ni moom rek moo créé lépp loo xamante ni ñu ngi koy gis ci àdduna ak ñu gisul dina ci kaw suuf si dina ci ndox mi di nekk ci jaww ji di nekk ci asamaan si lépp lu xel di xalaat rek loolu dafa fekk yàlla bind ko ba pare moo tax nga mën cee xalaat. yàlla wax nit ak jinne ni wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu yéen nit nag ak jinne dama leen bind bindu ma leen pour ngeen di jaamu seen bopp wala ngeen di jaamu leneen dama leen bind pour ngeen may jaamu man yàlla subhanahu wa taala te bu leen ma bokkaale ak lenn wala ngeen may jëndale ak lenn na ngeen sellal li ngeen may jaamu te ngeen di julli nit mënta gëm yàlla te du julli te bu la yàlla joxee alal mu ni ngay génne azaka loolu boo ko defee mooy diine bi nga xamante ni nii mooy diine ci yàlla recognize moo tax mu ni dafa bokk ci xaaju wéetal yàlla yi wala nga sellal yàlla kennam bi nga jaamu ko mooy nga jaamu ko ci say cër boo yëkkatee say loxo di kàmbar waaw yaa ngi koy jaamu ci say cër boo sëggee yaa ngi koy jaamu say cër fekk na nag xol bi moo njëkk a nangu ni yàlla subhanahu wa taala moom lay jaamu moom lay wéetal moom kenn rek la du kaneen ak bind bi nga xam ne bind na ko li ma waxoon léegi ak wërsëg bi nga xam ne mu ngi koy wërsëgale doomi aadama yi doomu aadama dafa war a gëm ni yàlla moo koy wërsëgal wala gëm ni boppam sax moo koy wërsëgal yàlla dafa sant ku nga liggéey nga mën a tedd mu fay la ci li nga liggéey waaye yow doo wërsëgal sa bopp yàlla subhanahu wa taala moo lay wërsëgal doomu aadama boo gis muy nit ak jinne na parce que atte bi yàlla teg doomi aadama muy nit moom la teg jinne yàlla mooy ki nga xam ni mooy dundal mooy rey kenn mënta dundal kenn mënta rey kenn lu dul yàlla loxo yàlla da ca ànd moo tax mu wax ci alquran ni sallallahu alayhi wa sallam waxal ak nit ak jinne ni leen kan moo bind suuf addina ci biir suuf su fekkente ni am ngeen xel di xalaat rek di ngeen xam ni du kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala mu waxaat ci tawxid ni tawxid bi nga xam ni danga ciy wéetal sa borom te mu nekk jaamu yàlla bokk na ci ñaan gi ngay ñaan yàlla yaa ngi tàllal sa loxo ñaanoo kenn ku dul yàlla recognize nga ni moom moo fi ne moo tax nga di ko ñaan kon loolu dafa bokk ci
tawxiid wéetal yàlla sab sacrifice yi nga xam ne ñu ngi koy def ci tabaski ak ki nga xam ni dafa jug sacrifice ngir yàlla waxuma sacrifice bi nga xam ni benn waaye moom la dama nga rey bëy wala dama nga rey xar déedéet nga def ko ngir yàlla loolu dafa bokk ci jaamu yàlla ak li ñuy wax misaal mooy nga ni su ma yàlla mayee nangam dinaa def nangam loolu inti yàlla Ibrahim daloon na ko daloon nay Abdul Muttalib li nga xam ni mooy maami sallallahu alayhi wa sallam saa boo nisaree ni su ma yàlla defalee nangam dinaa def nangam su la yàlla defalee nangam boobu da nga war a def nangam bi nga wax soo ko deful bu ëllëgee yàlla mën na la cee teg ay daan ay duma ndax misar la misar dañ koy mottali ak beneen bi ñuy wax isti'aana ak isti'aasa dañoo nuroo te nekkuñu benn isti'aana mën na nekk comme ñu ni fi mu toll nii Gaza ñu ni ñu ngi fay indi ay ndimbal ñu fay indi ay ndimbal de waaye ba tey xeex bi jeexul bu xeex bi jeexee istiraasa ñëw yàlla nag moo lay fekk ci li nga ne mu dimbale la ci fekk lu nekkul dara mu jël ko def fa ndimbal nga yàlla rek moo ko mën moo tax mu ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla ci moom lañuy wéeru di ut foofu ndimbal ci moom lañuy wéeru itam mu jox ñi li nga xamante ni nii moo ñuy xettal mu am beneen tawxiid bu ñuy wax asma wa sifaat mooy nga gëm yàlla ci li nga xam ni digal nañu ko di ko jaamu ci ay turam di ko jaamu ci melokaanam moom subhanahu wa taala moo tax mu ni walillahi asmaul husna fad'uuhu tur yàlla yi boo ci jël di ko ci jaamu rek bu yàggee nga àgg ci yàlla astaghfirullah rek soo ko jëlee di jaamoo yàlla di nga àgg ci yàlla subhanallah soo ko jëlee moom kenn kese laa ilaha illallah moom kenn kese ak tur yàlla boo mën a jël na doon tur yàlla rek nga di ko jaamoo yàlla rek te yàlla rek tax bu yàggee nga àgg ci yàlla yàlla nañ ko yàlla defal moo tax mu ni dafa war ci yooyu maarifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu yàlla jàllee maarifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam nga gëm ni sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yëpp yàlla moo leen yónni woon ñu nekk seen mission jeex na ba mu des mission sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ni mooy sunna sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne ni moom la ñu digal ñu nekk ci te bañ koo boole ak leneen parce que ni ngay jaamoo yàlla li la yàlla digal du bokk ak li nga xamante ne ni moom ngay royee sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla xaasatan billahi bokk dak li ngay jaamoo li ngay sunna si nga xam ne ci ngay jaamoo yàlla te sallallahu alayhi wa sallam digal la ko boobu bokk ak maarifatu al ihsan moom itam dafa ñëw ihsan sallallahu alayhi wa sallam yëpp moo ñu ko jàngal da ngay rafetal lépp loo xam ne lu baax la lu dagan la nga jaamu ko yàlla rek dafay dagan nga def ko it dafay dagan waaw am na ñoo xam ne nag ñoom ihsan bi ñu ci ex waaw ñoom dañuy àgg rek ci al islam ak al iman
ak ihsaan moom dañ ko dee fàtte te ihsaan ci la bokk. sabru alal aza muñ ci loraay nga yi nga xam ni mooy problème yi nga xam ni yaa ngi koy am te mu jugee ci yàlla yàlla teg la ko nga muñ ko ngir yàlla loolu dafa bokk ci jaamu yàlla. moo tax ci wàllu muñ boobu yàlla isi wala as ni doomi aadama yëpp perte nañ ba mu des doomi aadama yi nga xam ni gëm nañ yàlla subhanahu wa taala tey jaamu yàlla di muñ te yàlla tax di wax dëgg di nangu dëgg wax dëgg nangu dëgg nag dafa jafe ci jamono bi yàlla na bokk ci jikko yi nga xam ni yàlla nangul nañu ko ci suñu xol ñu accept ko lu jafe la ci jamono bi. sallallahu alayhi wa sallam wax ni muñ mooy genn wàll bi gëm yàlla. gëm yàlla su fekkee kenn la faye bi yëpp muñ mooy genn wàll. yàlla subhanahu wa taala wax ni ndax da ngeen di jaamu yéen doomi aadama laneen loo xam ni bindul boppam man maa ko bind man yàlla loolu mënu leen a lor mënu leen a jariñ kon nag lu la mënta lor mënu laa jariñ man yàlla bi nga xam ni man maa la mën a lor man laa jariñ jaamu ma man yàlla su dee yow nekk nga koo xam ni am nga xel. yàlla nit ñi nga xam ni dañuy jihaad ngir man yàlla subhanahu wa taala jihaad nekkul amee jaasi rek di xeex jihaad jooju loolu passé nañ jihaad jooju jihaad ji nga xamante ni ci lañ toll te sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy ngay jihaad ak sa nafs sa bakkan waaw fexe lépp loo xam ne yàlla def na koo tere nga bàyyi ko lu nga digal nga nekk ca ba pare di def ihsaan saraxe dimbale sa mbokk jullit yooyu yëpp dafa bokk ci buntu ihsaan. xam naa ko ba yii di ñëw man wala imaamul akbar dinañ ci wax benn bu nekk dinañ ko gën a faram-fàcce kon ñu ngi amala foofu suñu xutba di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci wax yal nañu ko yàlla dégguloo tañ topp ko kër gi ak yeneen kër yëpp yal na fi yàlla def jàmm yokk xéewal bi yokk teraanga bi yokk sutura si yokk banque bi def ko ci dëkk bi def ko ci réew mi def ko ci àdduna si yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء